assemblée bi yàlla dafa dogal jóge nañ ci ay élection yoo xam ne mësta am Sénégal mooy élection yu mës a am maanaam opposition bi bu ñu barilee ba barilee mosuñoo romb 15 bii weesu nga xam ne mooy 13e législatif biñ barilee ba barilee matuñu woon 30 député léegi nag ci ndimbalul sénégalais yi ak taxaw guñ taxaw ngir xeex démocratie am ci réew mii ci lañ jóg ànd ak xeex ba député yi jóge ci 30 dem ba nekk 80 sax laa mën a wax rek ci ñaari coalition rek am 80 député ci biir assemblée nationale bi loolu c'est la première fois Sénégal am ko léegi nag dafa am ay njàngat mooy man lu ma gën a ñor ñi may wax nag amul mooy damaa gis ne première bi ñu njëkkee daje muy député yi nga xam ne tey askan wi leen jàppale bañ bari lool ak député yee nga xam ne ñoom itam dafa am ak wàññi bu bari bu nekk ci seen biir ñu daje première daje bi nag dafa am polémique yu mu am yoo xam ne gis naa ne sénégalais yu baree bari nax nañ leen ci bañ tàmbali mel ne ku weddi seen bopp naan ñun kat liñ def daa mel ne dafa ëpp waruñu woon a jël député yi ñuy bari assemblée mu mel ne kon léegi dañuy bëgg a jege démocratie ñun daal dañu waroon a bàyyi Macky Sall am lu bari su ñëwee rek nokkatuñu teg ay maanaam teg loi yu ko neex ci suñu kaw duñ am ñu ko fa xeex léegi nag ñun ñoo àndoon ak lu ñuy wax yeewi askan wi defe naa ne nag ku bëgg kuy yeew ak kuy yeewi buñ dajee faaw xëccoo am waaw kuy yeew ak kuy yeew buñ dajee kuy yeew ak kuy yeew buñ dajee xëccoo du am kuy yeewi ak kuy yeewi buñ dajee xëccoo du am waaye ku bëgg a yeew ak ku bëgg a yeewi faaw nag mu xëccoo kon nag xëccoo boobu fa amoon damay wax ne c'est normal parce que kii daa bëgg a yeewaat kii bëgg a yeewi waaw comme que nag ñoom dañ ne ñoon dañ leen di yeewi bi nag ak kii yeewi biñ dajee xeex nañ kon da ngay xam ne ña la waxoon danaa la yeewi ña ngi lay jëm a yeewi loolu lañ ci mën a déggee su ko defee nag mu am lu am solo nag lu mat a bàyyi xel mooy gendarmerie ya nga xam ne jël nañ leen dugal leen biir assemblée nationale tañ bëgg koo laytoo rek ci ne dafa am violence yu fa am yu tax assemblée bi amoon fa maanaam gendarme yi dugg fa di la wax ne nag loolu lu jaaduwut la football buñ xasee ba soufflé ba arbitre bi soufflé joueurs yi rek nekk ci biir di football lu mat si bi tàng gendarmerie dugg dégg nga lamb jii Balla Gaye ak Modou Lo bu ñuy bëre ñu ne ñu dem gendarme yi fu leen neex nekk waaye bu ñu ne perte ba ñaari mbër yi def seen liggéey di léewtoo lu kurpañ ñi tàng doo seen gendarme yi dugg lii ñu doon def assemblée nag jàpp ne ñaari mbër yi doon léewtoo la su tànkee ku seetee yoonu gendarme nekku ci waaw mi ngi mel na nag léegi lamb ji dañoo léewtoo kurpañ ci tàng rek gendarme yi dugg jàpp mel na mbër mi ne mbër mi jàppal tànk yi bu jàpp ñu daanga dem di civilé ji loolu moo am keroog mooy la fa am koo dégg ma nga naan nag taabal ji dam d'accord urne bi ñu yëkkati woon d'accord waaye loolu bu ñu ko jël du ñu ko muuree buñ ñu ko naxe taabal bi damm na d'accord urne bi yëkkati nañ ko d'accord Barthélémy Dias xëcc na fa am micro d'accord léegi nañ njëkk a ñëw ci lan moo tax ñu ñëw assemblée nationale di def cérémonie boo xam ne mooy fal deuxième personnalité ci Sénégal muy président assemblée nga xam ne bu président jékki-jékki woon jóge fi tey yàlla tere maanaam kii war a wuutu président moom lañ doon fal maanaam micro yu baax amul ci deuxième institution bu toll ne assemblée deuxième personnalité ñu war koo fal amuñu micro yu ñu mën a waxtaanee conférence boobu taw yow soirée Wally Seck sax balaa ñu caa dem danañ dem ca micro yeeg ñaari fan avant buñ xëyee testé lamp yi lépp doog a ñëw kon assemblée bi dañ koy tëj dem seen yoon saa bu leen neexee ñëw tijji maanaam micro yooyu nga xam ne normal ci lañ waroon a njëkk a taxaw ñaawlu ko ba noppi doog a ñëw ci micro buñ buddi jàpp naa ne cérémonie ba amuti micro loolu Sénégal waroon na koo weesu surtout assemblée nationale ak milliards yi ñu fiy dégg yëpp kon donc ñu bàyyi fa ñàkk micro yi ñàkk micro di wax micro buñ buddi micro bu waxut kay buñ ko buddee jërut kaas dégg nga léegi loolu ñaareel bi ci des mooy nee nañ taabal ji damm na Guy Marius Sagna yanoon na urne bi léegi damaa bëgg ñu wax ma bi Guy Marius Sagna di yanu urne bi ñen ñoo ko doon jàpp ñen ñoo ko doon téye gendarmerie kon donc gendarmerie kon Guy Marius Sagna yanu urne bi indiwu leen fa da leen faa fekk taabal ji damm bi mu dammee ñen ñoo ko doon yëkkati gendarme yi kon taabal ji damm ji indiwu leen fa da leen faa fekk léegi nañ dindi taabal ji damm ji ak Guy Marius Sagna mu yanu urne bi lan moo xew assemblée loo xam ne mosu faa xew bañ dugal fa ñoo xam ne mosuñu faa dugg amul lu dul ay député yu taxaw ne lii la ñuy def ñii taxaw ne ko du ngeen ko def ñu teg ko ci démocratie kon amul lenn lu nit mën a teg ab baaraam ne lii de def nañ ko assemblée te waru fa woon a am du ay xeex du dareet du dara
dafa fekk ne Macky Sall li am laaj ñetti mooy Macky Sall dafa am ay député yoo xam ne dañoo bëriwul ci moom maanaam 83 yi daa tuuti 82 sax la am lijjanti na ba jël Pape Diop 83 yi dafa tuuti bi mu tuutee mu ne lii wóoru mën na maa dem ñu war ma jël leen ne leen yéen ñëpp du ngeen jóge seen kër ñaari fan dama leen di yóbbu Saly di leen garde mu yóbbu leen ñaari fan Saly garde leen andi leen ba ci assemblée bi daal ne léegi pour ma am lu ma wóor ci ne du ngeen ma war man ak Barthélémy ñooy xëccoo mu ne waaw mu ne léegi yéen 83 yi maanaam bulletin Barthélémy bu ko kenn yore su ngeen ko yoree kon il faut ngeen wateel ma ndax du ngeen ma mën a war kon léegi nag Barth bu amee fayda dafa taxaw daal ne génn ñëpp a yor sama carte maanaam député bu ne di nga yor sama carte yor carte Macky Sall boo demee ba ci indi bi yaa xam boo ma woteelu yaa xam waaye sama carte moom du ngeen ko fi bàyyi loolu moo indi woon xëccoo bi depuis 17 heures ba 21 heures gendarme yi ñëw forcément ñu wote te Modou Mame Diop nii ni ñu ko fale baaxul ndax 82 députés ko fal te assemblée nationale au moins 83 la war a fal parce que Mimi Touré ni ñu woteel mu génn wax ne wat boobu ñu ma woteel ànduma ci kon wat boobu dañ ko war a annulé kon 82 députés moo fa des 82 députés nag mën na fal président assemblée kon Modou Mame Diop du président assemblée waaw du président dafa war a wàcc ñu wote waat bu dee loi la ñuy wax rek léegi loolu moom dama ne woon naa ko leeral parce que Guy Marius Sagna ñu ngi ci yàq deram Guy Marius Sagna mooy koo xam ne ñi naan Guy Marius dafa réew maanaam baatu réew kenn mës ta dégg Guy Marius tudd ko ci làmmiñam baatu fen kenn mës ta gis Guy Marius tudd ko kenn mës ta gis Guy Marius muy xeex wala mu yoru yet wala mu yor kuur dégg li am solo mooy Guy Marius Sagna fu mu mës a nekk dugal nañ ko ci kaso mu gis prix yi ñuy jaayee prisonniers yi seer mu organiser fa ab mouvement def grève de la faim tàmbali koo xeex kon donc koo xam ne xàmmee woo kaso xàmmee woo mbedd waroo xàmmee assemblée kuy xeex bañ fal soo bàyyee xeex wàllu voilà kon lii mu defoon keroog maanaam dafa mës a taxaw fu mu gis injustice mu xeex ko loolu moo tax sénégalais yi fal leen ngeen nekk 80 députés fu ngeen gis loo xam ne jaadu xeex leen ak ñoom te nag keroog li amoon mooy njël mu njëkk xam nga luy njël mu njëkk waaw nappante la keroog gars yi bi ñu ñëwee gis nga bi ñu defee affaire bi giita ngaas ba mu tàng jër déggati nga fam xeex saa bu ñu ñëwatee assemblée bi bu ñu ñëwatee dañuy défilé seenu défilé daal di woo gars yi ne nan waxtaan lu ngeen bëgg ñu def ñu waxtaan ci jàmm ak salaam teg mais keroog bu ñu ñëwoon di nooyal waaw APR duñ yëg ne ñii dañoo soppiku léegi dañ fay nekk di leen jaay doolee nga napp noonu la affaire bi demee léegi nag gis naa Macky Sall def ab sorte di wax ne assemblée ba dafa amoon moom loolu waru cee wax xam nga ne président de la république dafa xaraam ci moom ci constitution Sénégal mu dugg assemblée du waru faa dem dégg kon donc amul lu mu fa war a wax moom dégg léegi nag li muy wax noonu mooy dafa tiit parce que xam na ne ay ministres yi xausement ñàpp yu bari da koo def war leen a jël yóbbu leen assemblée ñu nattal leen budget am na nu muy demee buñ demee duñ leen nangoo wateel seen budget yi te loolu Macky Sall ñaar la am mooy bëggut a teg lu ñuy teg bëggut a diisoo ak mbiram waa opposition bi naan nangam laa bëggoon waaye opposition bee ngi d'accord moom xamul loolu moom xamul démocratie li mu xam mooy lii laa bëgg lii laay def donc léegi nag mi ngi commencé nit ñaa ngi naan waxut dara ci discours bi waaye wax na li mu bëgg a wax de mooy bu ñu dof loo dinaa def décret di nattal sama bopp budget yi waaw mooy léegi may jaay may contrôler sama bopp dégg nga loolu la bëgg a def mooy may waaw léegi nag loolu na ngeen ci bàyyi xel am na menacé nag assemblée nationale voilà assemblée bi nag li fa am sénégalais yi ñoo ko fa teg gis naa tamit ku mel ne Madiambal Diagne di wax naan mbaxana maanaam di wax naan moom toujours rek comme ni mu ko yàlla bind jëlul sax ñu ci jaar moom li ko neex mooy Sénégal di am fitna waaso yi di jaxasoo ñenn ñi di bàyyee di mere ñenn ñi moom li muy def dafa dépassé politique moom affaire bu saytaane lay def mooy day fekk jàmm am muy yee fitna xam naa daa bëgg bu deret yi tuuru mu mën a jël ci deret yi di ko binde journalam ndax moom daa mel ne journalu deret la yor du wax jàmm du ko bind du ko def dem fekk assemblée nationale bi lañ fa waroon a kaas dafa ëpp loolu 5 heures du matin nan la ñuy tijjee ab assemblée di fa dugal ay partisans te assemblée député sax dañ koo tere mu dugg fa 5 heures du matin à partir de 8 heures nit dootul dugg foofu 5 heures du matin lañ loo APR doon tijji seen ensemble tijji assemblée bi dafa dugal seen militants yi pour ñu toog fu baax mën leen a tàcc loolu kaasuñu rajo yi gis nga palais de la république bi boo solee jiin doo fa dugg boo soloon simis nii te tegoo ci lu tegale costume wala dara doo dugg am na létt yoo xam ne boo ko léttuwul doo fi dugg am na yenn dégradé yoo xam ne boo ko dégradé doo fi dugg ay daldi carax du dugg ensemble du dugg kii laa du dugg présidence
yooyu yëpp dañoo màggal palais bi ba yenn sol yi boo ko solee doo fa dugg damaa jàpp ne nag bu palais màggee rek assemblée màggal kon assemblée bi war nañoo xoolaat yenn colka yi député yi sol parce que lenn li du député waaye défilé de mode la voilà loolu nag ay taybaas dafay jëlee xorma bi assemblée am non ay taybaas ak yooyu yëpp dafa nit daal buñ ne la gis nga lépp loo xam ne buñ boo ko solee Cheikh Bara taybaas nag baax man daal dama ne taybaas dama ne xam nga bëgguma vexé kenn parce que ñoom ay jigéen dañ leen a amal respect bu rëy bu ñu leen war a amal mais daal ku ciy ñëwati na nga xam ne fi nga jëm maanaam bërëb bu kawe la bu màgg sag màggaay ak sa kawewaay moo tax ñu jël la andi la fi am na yu bari yoo xam da nga koy dépassé sa bopp boo indi woon xam-xam sax xooluñu ko ñi ngi xool naan nii mu doxee ak nii muy defee loolu rafetul ci benn député loolu il faut ñu xoolaat ko te ma jàmbal ñu ngi ko doon laaj bu dee intellectuel la ci loolu la waroon di wax mais wërta nekk di wax ay mbaxanay jàmm parce que loolu dafay saaga ay ethnie dégg d'accord jërëjëf Cheikh Bara macha allah di wax ni ñooñu nga xam ne ña nga ci Assemblée nationale di daagoog seen i taybaas yi macha allah na tëyër bi xoolaat rek nu mu koy fànte mu gën a yaatu mu gën a kii yembax voilà Cheikh Bara yaatu laa ko lay mbax yembax waaw Cheikh Bara ñu ñëw ci gouvernement bi ginnaaw bi nga xamante ni bi assemblée kii na président nag gën naa bëgg a gaal yëf yi mbir affaire yi gis nga Ahmadou Ba la dem jëli jiwaat pour def ko premier ministre pour affaire bi naaw noo jàngatee Ahmadou Ba premier ministre ak tamit ñi nga xamante ni bii formé na ko gouvernement bi ndax am nga ci yaakaar ci gouvernement bi. waaw awma ci yaakaar. man ci gouvernement bi waaw. gouvernement bi slogan bi Macky Sall moo ko génnee. ci vendredi bi samedi bi mag mu dee maanaam slogan bi moo wuuteeg li ñuy dox. slogan bi lan waaw daf ne day def gouvernement boo xam ne day wàññi luyaas bi wàññi dund gi. waaw kon wàññi luyaas wàññi dund moo tax ñuy defar gouvernement. kon daa waroon a wàññi gouvernement bi. waaye yokk gouvernement. day yokk luyaas yokk dund. kon moom maanaam slogan bi moo baaxul. li ci des mooy gouvernement bi ci boppam moo amul benn nit ku ko mën a analyser. amul lu tax ma ñàkk yaakaar gis naa ko mel ne Thierno Bocoum. mu wax ci lu am solo mooy gouvernement bi nu mu mën a mel it Macky Sall mooy leadership bi moo koy diriger te du ko jëmee fu baax. kon gis naa Thierno Bocoum moom noonu la ko jàkkate te loolu mu wax noonu kenn du ko dindi. voilà léegi. Macky Sall logique bi ñu ko xamee woon. mu koy former gouvernement depuis élection depuis ñu xam kook léegi. muy fukki at yi. logique boobu moom Macky Sall génn na ci. waaw mooy ku falu. ma dàq la maanaam ku gañe sa gox. ma fal la ku dàq perte ma dàq la. logique boobu da cee génn. am na ñu gañe ñaari yoon. faluwuñ am ñu perte ñaari yoon falu. waaw xam nga ñaari élection fi jaar Mame Boye Diao daa gañewaat. falu waaw daa gañewaat falu. Aly Ngouille Ndiaye gañewaat falu. waaw Abdou Karim Sall daa gañe benn yoon muy local yi perte législative yi falu dégg nga Alioune Ndoye dafa gañe benn yoon muy local yi comme li Abdou Karim Sall gañe la gañe perte li Abdou Karim Sall perte muy législative moom falu na dégg nga Omar Gueye dafa perte ñaari yoon ñu dàq ko Kaliphone Diattara mooy ministre sport bi Kaliphone waaw Kaliphone moom Kaliphone la tudd comme day saagawaat Kaliphone Diattara daa perte ñaari yoon ñu falaat dégg ñu fal loolu man noonu laa gisee logique maanaam moom mooy logique bi mu nekkoon moom da cee génn xoolu ku gañe ak ku gañe xam nga gouvernement lan la def xam nga gouvernement bi kan moo ko formé Mimi Touré waaw Mimi moo mer dem Macky Sall xam ne affaire yaa ngi commencé toq mu def gouvernement fattal ma foofu waaw bu dara siit maanaam mooy way woowu waaw gouvernement fattal ma foofu fattal ma foofu la de wóor na yàlla gouvernement bi day moom Amadou Ba toog nag Amadou léegi diw ñu ne yii day dem de mu ne fattal jox leen ko daal waaw boo xoolee gouvernement bi ñi gën a nekk xarite Macky Sall gën a dal dañ leen a dàq Abdou Karim Sall xaritu Macky Sall bi mu dem Màkka nii moom laa àndaloon xaritam la te Abdou Karim Sall kenn dàq ko parce que daa perte parce que gagné na maire Mbao mooy maire Mbao kenn dàq koo liggéey ci dëkk bi mooy nit koo xam ne 4 heures du matin lay yeewu di liggéey chaque jour. Abdou Karim Sall billaahi xaw ma ko mosuma koo gis nag balaa nit ñi naan dama koy faral mosuma koo jot téléphone xaw ma non dama koy xam man damay xam loolu 4 heures du matin lay yeewu di liggéey man fii kuy sàcc xaalis xam naa ko kay kuy liggéey ma xam ko 4 heures du matin lay liggéey
suuru 4 avril Tabaski Korité nit la ko nga xam ne yàlla da ko bind ci dafa bëgg liggéey daal vraiment loolu moom moo fi lekkoon kéwal yi nag loolu fàttewuñu waaye waaye bu dee côté cadre liggéey moom liggéeykat la ba pare day xaritu Macky Sall man jàppoon naa ne sax doon naa bokk ci ñi may xalaat naan dana nekk premier ministre mais contexte bi Macky Sall formé gouvernement fattal ma foofu la xam na ne moom du siit parce que gaañ na mu bàyyi mu dem Abdou Mbow xam na ne du siit Abdou Mbow gaañ na Macky Sall moo tax falu parce que Abdou Mbow moom itam xaw ma ko musuma koo gis ci àdduna musuma koo jot téléphone mais dama xam xaritam boo xam ne dafa ne ma Abdou Mbow moo ko ne balaa maa nit ñee xam Macky Sall daanu su Macky Sall daanu maa ngi nit ki mujj a jóge APR kon donc xam nga kon kooku Macky sax xam na fan la ko toll. est-ce que am na xam-xam booy non mais am na ñu ko ëpp am na ñu ëpp xam-xam ñu fal waaw am na ñu ëpp xam-xam ñu fal ñooñu dañ leen a dàq bu dee ku mel ne Matar Ba nag nit ñaa ngi nekk naan Matar Ba mais Matar Ba dañ ko waroon a dàq bu yàgg parce que Matar Ba waaw oui dañ ko waroon a dàq dama ne Coupe d'Afrique bi fii la nekkoon di campagne loolu la nit ñi demutoon sa Coupe d'Afrique yeeg locale yi bi ñu dajee Matar Ba Fatick la ko Macky Sall waxal demal toog di campagne mënuñoo indi Coupe d'Afrique bi ñu naan Matar Ba ko fi indi loolu nit ñi dañ koo fàtte ba pare Matar Ba fédération yëpp karaté mosut am problème maanaam fédération yëpp yàqu ci gàttal basket beeg yëpp te moom la ba pare Matar Ba ñi koy gërëm ñëpp duñu sportif waaw nit buñ lay gërëm sa waa kër ñoo la war a njëkk a gërëm ba pare ñeneen doog laa gërëm bi ci des mooy Matar Ba mbër yi daan nañ ko gërëm Fatick Pastef dafa dox Fatick torop maanaam Matar Ba mi ngi gagné mais chiffres yi mu yoroon depuis 2012 saa bu mu wotee day wàcc chiffres yi day wàcc parce que Pastef ni mu fay progressé su ci Macky Sall bi jógut bis élection dina ñëw mu perte Fatick te bu pertee Fatick day bàyyi politique bi ci des mooy Matar Ba gis naa fi ay problème interne yu mu am ak imaam yi Fatick yooyu ba imaam yi naan Matar Ba da leen saaga loolu am na fi ci waaw ba pare moom ak nu mu tuddati waay Cheikh Kanté tamit ak Matar Ba seen féewaloo dafa metti am na fi benn réunion bu Cheikh Kanté doon def dajale ministre yu bëree bëri bi ñuy jub élection yi courant ba coupé daa am ñu fi doon tudd Matar ak yu mel noonu mooy comme li daloon Macky Sall fii rek kii bi wax dem ba ne salaamaaleykum rek courant ba ne kamaj man ndaje ma tas loolu amoon na fi yooyu bëree bëri ay problème ak imam bu fi gaañu woon Macky Sall dem seeti ko ñu ne Matar Ba lañ waxoon Matar Ba am na daal ay coow yoo xam ne bëgguma koo wax man mais ay problème yoo xam ne biir Fatick la voilà nit nag léeg-léeg da nga yoru poste yàgg ci dem ba wóolu sa sëriñ ba liggéeyatoo loolu wóolu sëriñ ba mu ëpp day tax mujj gi sax mujj day ñaaw loolu mu mel ni mën na kaa indi mais ak wala nga toog ba yaakaar ne yow moom président daa am fitu dàq loolu tamit day am xalaatatu ko woon a dàq loolu tax Matar Ba day am problème mais dafa am ay ñoo xam ne tamit dañoo falu te man pour man waruñu woon a falu man damaa gëm ne Matar Ba tamit lu mu bon moo tax ne Kaliphone moom waaw Kaliphone Diattara moom Matar Ba ko tane waaw mënoon nañoo jël ministère bi jox ko Ablaye Seydou Sow Ablaye Sow bëgg na sport te yàgg na ci fédération bi depuis Kër Massar bi muy nekk Kër Massar lay commencé nekk ci sport bu fekkee da ngaa dàq Matar Ba mënoon nga ak fii situation football bi toll mënoon ngaa jël Ablaye Sow nga def ko ministre du sport soo ko defoon non Kaliphone ay costume la koy jënde sol ko te moom sax problème bi mooy boo nekkee ci sport da ngaa war a jiite jeunesse bi xol yi daje ci yow moom xol yi duñ daje ci moom parce que ni comportement moo baaxul daal dëgg nag te loolu moo ko teg boppam parce que ci làmmiñu boppam lay génnee ay wax yoo xam ne maanaam kilifa du ko wax muy préféré di ko wax pour am poste ministre di nga am poste nag mais mi ngi mel ne nga am sam xar jaay xar mi jëndeem ngooñ loolu la def moom maanaam am na li mu bëgg mais personnalité baa naa ko dégg nga léegi nag dafa am ministre boo xam ne mat naa bàyyi xel depuis nag seetlu naa ba ñu ko falee ba léegi chaque jour ma gis journal bu ko titré muy Oulimata Sarr waaw Oulimata Sarr man sama gëm-gëmu bopp laa man damaa gëm ne ministre Adji Sarr ministre chargé des affaires Adji Sarr moom nag lañ dénk budget plan lundi bi ñu ko falee lundi bi njëkk gis naa bépp rajo bu nekk Sénégal da nga ko tiitaree naan Oulimata Sarr koo xam ne lañ lay doog a fal tojoo fenn luñ lay tiitaree ñëpp tiitaree la loolu da ngay xam ne ay lobbying ci gannaaw man li ma gëm Oulimata Sarr benn bu njëkk bi may njëkk a wax ci moom mooy moom ONU Femmes la nekkoon ak ONU mais man li ma jàpp te yaakaar naa ne dara du ko dindi mooy ab sud-africain du sénégalais waaw Oulimata Sarr la tudd nag jëkkëram sant Diack bu dëkk fii man xam naa ko xam naa ne ci juddu sénégalais mais ci këyit man li ma jàpp mooy sud-africain la waaw loolu laa jàpp man parce que moom ONU mi ngi fa duggee woon ci passeport sud-africain
nuroo nag Zulu yi. non sud-africain lañ ko recruter ONU maanaam boo demoon ci mbootaayu xeet gi ñoom xamuñu ne Oulimata Sarr ab sénégalais la ñoom dañ koo jëloon en tant que ab sud-africain. recruter ko daal koy envoyé Sénégal. maanaam pour mu ñëw fi def mission ak 24 pays. bi mu ñëwee nekk xaritu Ndeye Saly Diop Dieng dem ba xamanteeg waa état bi ñu jël ko fal ko. man li ma jàpp nag moo nekk ci ginnaaw pal gi mooy ONU Femmes la nekkoon yàgg naa liggéey ci égalité homme femme am na kan yàgg naa xeex ci wàllu viol am na contact yu bari yoo xam ne mën naa jël ab xeexu Adji Sarr bi internationalisé ko ba mu génn réew mi te am na ci contact jàpp naa ne man boo amee benn minute bu tax ñu fal ko man loolu laa gëm ne loolu la maa ngi koy teg tuumaalu ma ko nag mais damay wax sénégalais pour ñu bàyyi ko xel parce que man bu fekkente ne APR la bokk wala dafa at lii nañ ma wax fan la doon militer ci APR ba tax ñu mën a nekk yoon poste ministre fu fekkee yow ku mel ne ñoom Sahara Iyane Thiam faluwuñ ku mel ne ay Thérèse Faye mënuñoo nekk ministre moom mu ñëw nekk ministre moom mu ñëw nekk ministre kon léegi fan la doon militer ak lan la def ba nekk man li ma gëm mooy ay contact am ak niveau bu mu am ci wàllu xeex bi yoon moo tax ñu jël ko teg suñ fi xëyee naan Oulimata Sarr mbokkum Adji Sarr wala dafay jàppale Adji Sarr bu mu bett kenn te maa ngi koy laaj moom Oulimata Sarr passeport sud-africain bi mu yore moom ana bu Sénégal est-ce que sénégalais la bu dee sénégalais la fan la jëlee passeport sud-africain bi mu yoroon parce que c'est sûr que ne moom boo demee ci ONU ñoom Oulimata Sarr sud-africain lañ xamuñu Oulimata Sarr sénégalaise loolu xamuñu loolu moom il faut ñu bàyyi ko. jërëjëf Cheikh Bara dafa mel ni. wàllu waaw dund gi nag Macky Sall ne woon na gouvernement bi dund gee tax mu teg ko. waaw dund gi temps ba jeex na. waaw dama koy wax ne ko Macky Sall dund gi bi nga ko bëggee wàññi waroon nga koo jox keneen ku dul Abdou Karim Fofana. waaw Fofana moo nar a daaneel Macky Sall. oui parce que Fofana théorie kat. Fofana théorie rek moom xamul politique gu réalité politique gu théorie la xam mooy ku kilo ceeb nga taxaw ci boutique bi jëndee ko 1000 francs gis Fofana ci télé bi mu ne la téeméer lay jar booy passé fii wax 1000 francs te yow nga jënd ko moom noonu la gëmee politique gis naa ko bu yàgg ci benn télé fii mu ne mbënd amul Sénégal waaw inondation amu fi ñu ne ko lii ci télé bi mu ne lii booy passé fii koy film jamono bi muy taw di ko vidéo mais bu tawee ba pare jeex na Abdou Karim foofu naa ko wax de sosolu ma gis nga yooyu muy wax noonu ñu tekki 2 semaines Macky Sall génn moom def vidéo ne maa ngi mbas taw sénégalais yi nekk ci inondation bi di jaale ñi faatu kon moom moo xamul dara wala Macky Sall xamul dara te moom moo waxoon ne mbënd amu fi léegi nag dama koy yégal ne gis nga bu fekkente ne mbënd moom man ngaa ñëw naan mbënd amu feeg yëpp garaaw mais gis nga kii mi nu mu tuddati ndaw si dëkkoon Kër Massar kiñ dàq Osom Diatta lu mu néew Osom Diatta bu ne la stock 6 mois am na Sénégal stock 6 mois la dégg kooku du fen da lay wax ne la stock 6 mois moo fi am xam naa Abdou Karim Fofana man ñeme naa ñëw stock 6 mois muy théorie naan stock 2 ans la waaw am nañ stock 1 an am nañ stock 2 ans tam leer ko ne moom 6 mois la gis nga bis boo fi dof loo affaire na xam ne ministère u dank seex lañu ko dénk dank mi di ceeb mi di waaw dank nii mi di jot gaa yi dank sénégalais lu ne man robinet yi mën nañoo tëj garaaw courant bi coupé garaaw waaye billaahi boo dof loo ba ceeb manqué fi fale la gaa yi dem génne Macky Sall ministre bi gën a dangereux lañ ko jox parce que non bis bu ceeb manqué Sénégal bis bu ceeb nekkee rupture ba amatu fi gaa yi sénégalais yi pale la ñuy jëm delloo sa Macky Sall waaw ndax ñi fi sant Diop daa bari waaw léegi nag loolu Abdou Karim Fofana temps bi jeex fu mu toll dugg nga ci kii yaa ngi dem waaw Abdou Karim daal na xam ne kon wasalaam waaw kon baax léegi nañ jam foofu ba baneen yoon ñu àggale gouvernement bi par ministre